beneen mbir mi mooy booy dem aj mooy yaa un minimum na nga ko préparer mooy xam ne leen bon yan genre de yëre laa war a yóbbaale ndax ñenn ñi dañuy jàpp ni comme genre voyage bu ñuy voyage n'importe mu ngoog n'importe où jël seen valise sol ci ay mbir yoo xamante ni ay veste ak yu mel noonu fële day tàng en général mën nga yóbbaale veste moo xam benn veste wala mu ngoog te tam boo demee des fois di nga am ay mbir yoo xam di nga ko jënd sur place avant aj bi wala boog après aj bi yooyu tamit nga bàyyi ci xel mooy que ni argent de mu ngoog de poche bi na nga ci bàyyi xel waaye soo demee sa priorité na nekk d'abord aj bi waaye bu mu nekk marché sa priorité na nekk aj bi bu mu nekk mooy que ni business sa priorité na nekk aljanna ngay wut ci aj bi ku aj ni mu waree yàlla incha allah mu ngi la dencal aljanna kon yow avant ngay dem da nga renseigné ci mbir yooyu jàng tuuti laajte nan la ñuy defee aj waaye nga yóbbaale mooy sellal na fekk yàlla rek moo tax nga koy def bul yóbbaale ngistal avant pendant ba soo ñibbisee sellal bul wut tur ñu lay woowee alaajeeg ñu lay woowee ajaratoog yooyu déedéet bul dem ba aj ba ñibbisi di tëgg ñu lay tëggal ngay fecc ak yu mel noonu déedéet simple waaye sellal naam moom moo ci jiitu sellal ba pare aussi jàng yenn ñaan am na ñaan yoo xamante ne mën nga ko jàng mokkal ko am yoo xam ne mën nga ko bind ñu jàngal la ko nga xam ne soo demee di nga ko wax soo fa yeggee aussi endroit mën nga ñaan ci olof mën nga ñaan borom bi subhanahu wa taala soo demee ba toll yenn endroit par exemple arafa mën nga fa laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir lii mooy moo dhikr ak ñaan bu ëpp solo bésu arafa boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent yi dañ ko daan wax donc na nga jàng ñaan bi laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir lii c'est important nga jàng aussi rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar bii di nga ko soxla mooy booy def tawaaf di wër mu nga diggante mu nga xajarul aswad diggante mooy ruknul yamani ak li nga xamante ne moom mooy xajarul aswad gis nga diggante boobu noonu booy wër kaaba gi lu la neex ngay def azkar bu la neex ngay wax ñaan bu la neex ba mu des boo ñëwee ci diggante mooy coin yéménite ak la pierre noire gis nga foofu noonu ñaan bii rek ngay wax da nga naan rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar en dehors de fii ñaan bu la neex nga ñaanal say wayjur ñaanal say mbokk ñaanal jullit ñam ñaanal umma bi ñaanal suñ mbokk yi Palestine ak fépp ci àdduna bi waaye donc na nga jàng le minimum ay ñaan waaye nga jéem a nga renseigné aussi nan la ñuy defee aj incha allah taala mais yóbbaale sellal waaye yóbbaale muñ yóbbaale muñ ndax des fois sa biir néeg am ñoo xam ne dañuy déranger heure bu ñuy dall ñoom du ñu dall ñu ngi ci ay kii donc yóbbaaleel muñ waaye tamit yóbbaale muñ des fois nit ñi day bari day tàng te fexeel bul tooñ kenn bul lor kenn waaye équipe ngeen àndal ngeen fexe nga wut compagnie bu baax nit ñu baax ñoo xamante ne dañ lay motiver ci jaamu yàlla waaye tamit moment repos su ngeen fa yeggee moment yi nga xam da nga war a dallu nelaw na ngeen dallu nelaw bu baax ndax jëlaat énergie ndax su ngeen demee kaaba ngeen sawar su ngeen demee di jaamu jàlla ngeen sawar kon moment nelaw bul ko jël di ko dem di wëri ba sonn après ñëw nga tëdd ay 2 heures de temps 1 heure de temps rek ñëw julli jotaat nga war a jógaat sonn fekk sawlo déedéet sooy dem di julli na fekk nga sawar kon na nga teel a tëdd organiser wu macha allah par rapport ak sa lekk bul lekk lu ëpp ba nga xamante ne da ngay diis mu nga bul naan tamit lu ëpp ba nga xamante ni soo demee da ngay bëgg a tuuri ndox ak yooyu donc na nga organiser wu de sorte que alhamdulilah di nga def sa aj ni mu waree yàlla na yàlla nangul ñu waaye donc sellal muñ compagnie bu baax àndandoo yu baax macha allah di tudd yàlla lu bari waaye bul fàtte mooy renseigné wu yenn ñaan yi nga mokkal ko yenn yi nga bind ko yenn yi alhamdulilah boo yeggee nga ñaan comme noo ko mënee yàlla na yàlla nangul ñi di aj may leen ajjan mabruran wa sa'yan mashkuran tijaratan lan tabur allahumma amin ya rabbal